ربي يا أحمد على محمد علي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يجاسي من أحسن بالخير والنفاس وصلواته على الطعام وآله وصحبه القدام. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di ko sant di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñu ñoom ak ci saxaabaam ñi nga xam ne ay xuddaam lañu woon. ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara yëpp daara Sëñ Mbay Jaxate nuyu yëpp islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte ñëw tey sunu ñetteelu jotaay ci xasida gi nga xam ne mooy haza jasaul ihsan lil xudaam. kon tey dañuy jël ñetteelu bayit bi mu doon sunu ñetteelu jotaay te mooy haza wa inni l yawma zu ridai wa su mahabbatin li haulaai. haza gi sëñ bi tàmbalee bayit wi tey haza gi ab baat la boo xam ne dañ ko toggee ci ñaari mbir muy hautan bi ak ismul isaarati muy daa. kon ñaari araf yoo lañ boole mu doon kalimatu haza. haa gi nga xam ne day yeete ak ismul isaar ak daa gi nga xam ne day junj. kon haza ismu isaaratin lil mufradil mudakkari daxalat alayhi hautan bi boo ko bëggee taarif mooy loolu. haza lisimu junj la ngir mufrad boo xam ni góor la singulier boo xam ni masculin la ñu dugal ci nag hautan bi haa gi nga xam ne hau yeta la. bu dee ñun fii ñu ngi koy firi haza yëgal ne haza yëgal ne am na ñu koy firi noonu. boo demee ca tasawuru si xaar ba sëñ bi tàmbalee ko yaqulu man laysa yasaalu yahmadu malikuhu alabdul qadimu ahmadu malikuhu alabdul qadimu ahmadu. bi mu jàllee ci loolu dafa julli ci dafa sant suñu borom julli ci yonte bi ak ñoom ak sambam soog ne haada wa daa nasamtuhu muqaddama urjusatan nafiatan mukarrama. kon usloobu sëñ bi la ci léegi-léegi ci ay mbindam bu santee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi baatub haada wa saa haada def na ko ci tuhfatul mutadarrihin alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi zawi nawali wali. haada wa inni al yawma du tawassuli. haada wa inni al yawma du tawassuli bi asma'i sawi tafaduli. xasida gu neex googu nga xam ne 58 bayit la tolloog tur yàlla wi di mufi yi nga xam ne moo tax day dundal nga xam ne sax góor gu tële sax mën na ci dara moom tuhfatul mutadarrihin ñi ko xam-xam nañ ko dañ ciy lugu jaan dañ ciy lugu jiit ci lu wér waaw ci lu wér ci lu wóor. kon gis nga sëñ bi kon uslubam la méthodam la léegi mu tàmbalee xasida sant yàlla julli ci yonte bi indi nag baatul haada. gis nga ni mu ko defee ci tuhfatul mutadarrihina noonu la ko defee fii nga xam ne haada wa innil yawma zu. gis nga ni baat yooyu yëpp ñëw na ci bayit yi ci xal jasaawul ihsaan lil xudaam haada wa innil yawma zu ridaa yi. kon loolu usloobu sëriñ bi la. kon foofu doy naa yem ci haada mu teg ci wa inni que je suis en effet je suis mooy wa inni. kon sëriñ bi foofu day wax ne yëgal ne man sëriñ Tuubaa ñu ne wa inni al yawma
mu indi baatub yow ma kon wa inni gi day taxawaayu que je suis wala en effet je suis kon loolu ba tey day bëgg a wax ne kon moom moo waxal boppam en âme et en conscience man xam nga baatub man gi day dëggal man yëgal ne man mii Sëriñ Tuubaa soo ko indi baatub ak yow kon baatub haada gi mi ngi noonu wa inni gi mi ngi noonu que je suis wala en effet je suis loolu lay taxawaay man Sëriñ Tuubaa haada wa innil yawma baatub yawma gi nag moom itam ñàngat mu bari mi ngi am na ñu wax ne al yawmu njëlbeenam mooy bi mi ngi tàmbale ci fenkook fajar gi tuluxul fajr saani mooy fenkook fajaru ñaareel gi te mooy buñ salaatoo ba bi jant bi soox am na ñu wax ne loolu mooy al yawma moo tax ñu wax ne ku def dara ci bëccëg gi ginnaaw ba jant bi soowee nga di ko xibaar bu la neexee nga ne faxaltu am si def naa ko démb ndax lan def na ko ci bëccëg gi weesu am na ñuy wax ne subaa nag dana rafet nga ne al amsil aqrab awil amsil ahdas baatub al yawma bii haza wa il yawma mu dakkar la boo ko bëggee def pluriel boo ko bëggee def mbooloo ayaam moom itam noonu la kon ñu ngi noonu léegi-léegi sax ci al xurfu danañ wax al yawma dañ jublu ci waxtu yi ma nekk waxtu yi ma toll léeg-léeg da nga indi baatu al yawma te nga jublu ci waxtu yi ma toll nga utiliser ko baatu al yawma nga xam day am wax fii ma toll nii daal max naa boobu la al yawma dana koy am léeg-léeg nga xam ne mën naa wax ne ci bis bii ma nekk tey yëg leen ne wala fi ma toll nii waxtu yu ma toll nii baatu al yawma danañ ko wax boyal ko jublu ci al waxtu wal xiin moo xam bëccëg la wala guddi la nga jëfandikoo baatub al yawm moo tax arab léeg-léeg muy wax daxartuka li hada al yawm ay li hada al waqti allati iftaxartu fihi ilayka kon baatub al yawm dana firi loolu waxtu wi nga nekk dana firi bis tàmbalee fajar gi ba jant bi so waaye dana firi waxtu wi la ne baatub al yawm sax léeg-léegi ñu àbb ko indi ko ci mbir mu mag waaw léeg-léegi ñu jublu fi loolu kon al yawm mi ngi tàmbalee ci fenkuk fajar gi ba ci am na ñoo xam ne mi ngi tàmbalee fenkuk fajar gi wala fenkuk jant bi ba jant bi soox am na ñu wax loolu léeg-léeg ñu ne anal yow mu afxalu ko saa man kat tey danaa def nangam jubluñ ci bis bi waaye waxtu wi teew rek nga bëgg a wax loolu si ba way ci nettali na ko kon mi ngi noonu si ba way ci nee na ci cadre boobu nga xam ne léeg-léeg da ngay wax al yawma te jublu ci waxtu wi nga ne loolu mooy tolloog al yawma akmaltu lakum diinakum baatu al yawma ma xanaa googu day am léeg-léeg ñu ne al yawma yow mu ko bis bii de sa bis la dañ ci bëgg a jublu mooy màggal mbir moomu léeg-léeg ñu tudd al yawma te namm ci al waxtu mutlaqan temps baatu al yawma léeg-léeg ñu tudd ko ci jublu ci loolu nga xam ne su boobaa guddeeg bëccëg lay doon
kon mi ngi noonu moo tax ñu ne al yawmu dana firi al waxtu al mutlaq moo xam ba guddi la wala lu moom moo xam lu néew la wala lu bari la kon bu dee ci sariya nag am na bu dee ci sariya nag dañuy wax ne al yawmu mooy li tàmbalee fajarug ñaareel gi mooy bu ñu noddee ba di jant bi sox gis nga baatub al yawmu fi muy ñëw di firi bëccëg nga xam ne jàkkaarloo guddi loolu ñëw na ci alxuraan xaala mawxidukum yawma siinati wa ay yaxsura naasu duhan kon foofu ba baatub yawmu googu day firi bëccëg bi nga xam ne moo jàkkaarloo guddi ak kam labista xaala labistu yawman aw baxda yawmin surtout Baqara aaya 259 foofu tamit yawmu googu loolu lay firi bu fekkee nag baatub al yawma tey firi nag mutlaqu samaan rek al mahdud loolu mi ngi noonu su fekkee nag baatub al yawma nga xam da nga koy boyal jublu ci guddi ak bëccëg kon baatub yawma dana ñëw rek di firi bëccëg waaye baatub al yawma dana ñëw matale guddi ak bëccëg muy 24 heures loolu ñëw na ci alxuraan xaalu laa taaxata lana al yawma bi jaaluuta wa junuudihi al yawma googu kon dafa matale guddi ak bëccëg ak istaatihim xitaanum yawma sabtihim surhan gis nga yawma googu guddi ak bëccëg la ci jublu ak laxat nasarakumullah fi mawaatina kasirin wa yawma hunaynin kon ak laa xaasimal yow min amrillahi illa man rahima kon yooyu bari na ci alxuraan kon bu ñu xoolee ay yëpp dañu xam ne baatu yawma gi day ëmb guddi ak bëccëg kon indil naa la baatu yawma fu muy nekkee bëccëg képp ak fu muy nekkee guddi ak bëccëg léegi naa la indil tamit nag baatu yawma fu muy ñëwee ci alxuraan ci maxnaa al waxt wal hiin mooy temps ak heure bi nga nekk la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taxuma fii min awwali yawmin googu foofu day ñëw bi maxnaa al waxtu wal hiin ak aaya bii suñ borom di wax min juluudil anhaami buyuutan tastaxifuunaha yawma saxanikum wa yawma iqaamatikum ak wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu ak fartaxib yawma taarifaa bi duxaanil mubiin kon loolu yaakaar naa leer na kon baatub al yawm kon mu ngi noonu kon sëñ bi nee na yëgal ni man sëñ Tuubaa bis ñi ki tey nga xam ne kon da ngay mën a wax ne kon bu fekkee da ngaa jàpp ne bis mooy firi bëccëg rek kon yëg leen ne bëccëg yi ma nekk wala bu fekkee da ngaa jàpp ne day firi bu dégg bëccëg kon yëg leen ne ci 24 heures yii ma nekk wala nga jàpp ne al yawma day firi baatub waxtu yi ma nekk kon yëg leen ne fii may di wax ak yéen waxtu yii may wax ak yéen baatub al yawma day firi yooyu yëpp kon lu ci ne mën naa nekk bis ni ko tey al yawma mën naa taxaw doon bis ni ko tey wala ci bëccëg yi ma nekk wala waxtu yu ma nekk tembe yëg leen ne man sëñ Tuubaa wa innil yawma zoo rida in zoo kalimatun yatawassalu biha ila al wasf bil ajnaasi waaye maxnaa bi rek mooy saaxibu rek zoo rida in mooy yëg leen daal man daal bis ni ko tey zoo rida in man de boroom gërëm laa bis ni ko tey daal gërëm naa leen allahu akbar kon maanaa jooju la jour da indi am yëg leen daal bis ni ko tey man daal gërëm naa leen yëg leen ne waxtu yu ma toll wala yëg leen ne temps bi ma toll nii waxtu yu ma toll nii tembe ah man de
zóori daay borom ngërëm laa ñi muy gërëm nag dana ko wax ci kanam ngërëm loolu ñu ko moom mooy li haulaay danañ ci ak ar rida nag ar rida mooy di dus soq mooy contraire sànja contraire mer man daal bis ni ko tey dégg naa ci yéen bis ni ko tey gërëm naa leen bis ni ko tey daal dégg naa ci yéen sama xol sedd na ci yéen gërëm naa leen baatub arida maxnaa boobu lay am baatub arida maxnaa boobu lay am bis ni ko tey daal man daal gërëm naa leen wax naa la ñi muy gërëm nag mooy ñan dana ñëw ci haulaay aaya yi ñëw ci alxuraan aju ci arida bari na baatub rida nag am na firi yu bari ñu koy firi ci loxo arab arida mooy di du suq mooy contraire mer kon mën naa firi bëgg ak gërëm nit kon mu ngi noonu kon loolu la rida di firi kon sëñ bi nee na yëg leen ni man sëñ Tuubaa bis ni ki tey wala waxtu yii ma toll man de gërëm naa boroom gërëm laa ñan lay gërëm nag mu ne li haula yi baatub li haula yi moom itam danañ ci ñëw waaye ndax foofu la yem hada wa inni l yawma soogaay yëg leen daal bis ni ki tey man sëñ Tuubaa daal boroom gërëm laa li haulaay ñii daal bég naa ci ñoom ñii daal merewuma leen ñii daal sama xol sedd na ci ñoom waaye yemu foofu ne mu ne wa zu mahabbatin may itam kat boroomuk cofeel laa boroomuk sopp laa wax naa la baatub zu bi ma xanaa saaxib almahabatu mooy almaylu nga xam day ñëw bi ma xam ne almaylu ci léeg-léegi nga xam ne baat la boo xam des na ko jëfandikoo ci alfalsafa ak diine kon mi ngi noonu kon almahabba boromuk cofeel laa boromuk sopp laa borom bëgg laa li haulaay mahabba nag dafa bari am façon ay façon am na mahabba am na alxisq am na mahabba am na iraada am na différence entre alxubb ak alwudd waaye si sëñ moom baatub alxubb la jëfandikoo kon yéeg leen ne bis ni ki tey man sëñ Tuubaa wala waxtu yi ma toll man sëñ Tuubaa borom ak ngërëm laa di borom ak sopp ak cofeel li haulaay ñeel ñii kon sëñ bi am na ñi muy waxal ci xasida gi ñoo xam ne ñoom ñoo taxam sëñ bi defar xasida gi moo tax mu jëfandikoo li haulaay indi ha utan bii indi ulaay gi nga xam ne tamit ismu isaara la nga xam ne sëñ bi junj gëm leen junj moo tax ñu xam ne ñii la ci baatu li haulaay waaye sëñ Tuubaa moo neexee wax waaye kon bay du mooy yëgal ne bis ni ki tey wala waxtu yi ma toll
wala bëccëg gii tey yëg leen ne man de gërëm naa ñii sopp naa ñii bëgg naa ñii. allahu akbar xanaa wax ji leer na nañ ñi de kon haula yi fii sëñ bi wax fii ñoo taxoon sëñ bi defar xasida bi te mooy haza jasaul ihsan lil xuddaan. kon am na groupe spécial boo xam ne ñoom la sëñ bi di junj ci haula yi ñooñu nag xam naa am nañ tawfeex ndax sëñ bi nee na sant na leen maam gërëm na leen bëgg na leen loolu nag tawfeex la ci ñoom ñu boole am ngërëmal sëñ Tuubaa am cofeelu sëñ Tuubaa sopp leen. taalib bi dana bëgg sëriñ bi dana bëgg taalib bi kon ñi sëñ bi waxal nag am nañ tawfeex yi ñoom gërëm sëñ bi gërëm leen ñu bëgg sëñ bi bëgg leen ñu sëñ bi waxal fii ñoom am nañ tawfeex jooju. léegi-léegi nga sant sëñ bi te yow sëñ bi sant la léeg-léeg nit nga nuyu nit noo def mu ne maa ngi sant sëñ Tuubaa waaye war naa lijjanti ba xam ndax moom sëñ Tuubaa mi ngi koy sant ndax nekk na ci li sëñ Tuubaa sant. sëñ Tuubaa daana wax ne bëgg gi taalibe bi di bëgg sëriñ bi moo ëpp njariñ ci taalibe bi ci bëgg gi ko sëñ bi bëgg ndax bëgg gi ngay bëgg sëñ bi moo lay jural sëñ bi bëgg la loolu sëñ Tuubaa wax na ko te nag ndax sëñ Tuubaa nee na wa haysu tamakkanatil mahabbatu fi qalbil muridi li sayxihi fa inna allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu nee na saa yu cofeel amee ak jàppandal ci xolub murid bi mu bëgg sëriñam bëgg gu wër ci biir xam rek yàlla bëgg ci automatiquement day bëgg taalib bi te bu yàlla bëggee taalib bi sëriñ bi bëgg ko kon ñii sëñ bi di wax ne da leen a bëgg ñoom cofeelu sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa dafa campé seen biir xol ba fees ca dell moo tax yàlla bëgg leen sëñ Tuubaa bëgg leen ndax taalib bi kat buy bëgg sëriñ bi yàlla képp rek moo tax mu di ko bëgg kon loolu yaakaar naa leer na ci foofu kon taalib bi caabi ji tax mu mën a bëgg sëriñam mooy jëfe indigalam bàyyee tereem rafet njort ci moom li tax sëriñam bëgg ko nag caabi ji nga xam ne mooy tax sëriñam bëgg ko mooy sëriñam gis ko moo aju ci moom aju ko wér ngir sàkku àgg ci yàlla te gaawe jëm ci ay ndigalam te bañ koo gaaral ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon gis nga sëñ bi rek ci biir haada wa inal yawma zorida yi wa suu mahabbatin li haala yi wane na ca cofeel googu mu am ci ñii ñu muy wax ak ñoom te junj leen ci haulaay indi hautan bi ak ismu isaara gi nga xam ne junj gi leen sëñ bi junj moo tax ñu xam ne ñii la cofeel bi sëñ bi wax ne am naa ko ci ñoom mooy war na ñoom dañoo aju woon aju gu wér ci sëriñ bi ngir sàkkoo àgg ci yàlla képp dong ba noppi nag di gaawee di jëfe ndigalu sëñ bi te daawuñu ko diingat ci lu feeñ daawuñu ko diingat daawuñu ko gaaral ci lu feeñ daawuñu ko diingat daawuñu ko gaaral ci lu nëbb kon loolu dañ koy dégg ci li sëñ bi wax foofu ci hada wa inni al yawma zu ridai wa zu mahabbatin li haulaay gis nga sëñ bi nee na kunu muhibbina li wajhi llahi cheykhan yaxuudukum anil manaahi taalibi bi bëgg sëriñam bëgg gu wér di jëfe ndigalam bàyyi tereem aju ci moom mooy tax mu am cofeelu sëñ bi mooy tax sëñ bi bëgg ko kon ñii sëñ bi di waxal noonu lañ meloon sëñ bi wax fe leen ne koonoo nekk leen muhibbiina ngeen di bëgg li wàcci llaahi ngir jëm yàlla sayxan sëriñ boo xam ne yaxoodukum da leen wammat xanil manaahi wali mooy yàlla yi wali tere yi
sëñ bi leeral ko ne aji waay jii da leen a dénk ngeen bëgg seen sëriñ mbëggeel gu sell ngir jëm yàlla ndax ku bëgg sab sëriñ nii yàlla da lay womat jëmale àjjana waaye nag ku bëgg sab sëriñ te li tax nga bëgg ko sa njariñu bopp kese la jëm yàlla taxul doo jariñu ci sëriñ boobu doo jariñu ci beneen sëriñ kon dañuy déggee ne ñii sëñ Tuubaa di waxal ñii dañoo aju woon ci sëñ Tuubaa bëggoon sëñ Tuubaa bëggee gu wér aju ci moom ngir jëmmi suñ borom képp rek dong moo tax ñu mën a am cofeelu sëriñ Tuubaa moo tax sëriñ Tuubaa man leen a sopp ngërëm li tamit mooy wane ne ñii tamit ngërëm leen sëriñ Tuubaa gërëmoon mooy dañoo nekkoon ci lu neex yàlla nekk ci lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci lu neex sëriñ Tuubaa ñett yii nga nit ki di mën a boole soog a am ngërëmal sëriñ Tuubaa kon yaakaar naa foofu doy naa yem ci jëfaayu tay bi ci bindu tay bi kon sëñ bi sant na yàlla yàlla mi nga xamee ne mooy fay ñi rafetal moo leen jox xéewalu àddina jox leen xéewalu àllaaxira te muy àjjana waaye ba tey yàlla moomu sëñ bi neen ay julleem yàlla na nekk ci yonent bi ak ñoñam ak ci saxaaba yi nga xam ne ay xuddaam lañ ba noppi nag ba mu sant yàlla julli ci yonent bi nag te mooy def li ko yàlla digal te mooy li muy def ñu tàmbale ko sant ak julli ci yonent bi mu soog a ñëw nag di wax nag ne yëgal ne bis ni ko tey wala waxtu yi ma toll tembe man sëñ Tuubaa kat borom gërëm laa borom cofeel laa ñeel ñii mooy li xawlaay ñooñu kon ñoo taxoon sëñ bi bind xasida haza jasaawul ihsaan lil xudaami xam naa maa ngi gëstu nag ngir bëgg a xam ñan la exact ndax am na kuréel bu tax sëñ Tuubaa bindoon lii ndax ci baatub li xawlaay moo tax kon am na ñu taxoon sëñ bi defar xasida gii waaye sëñ bi ni mu defaree xasida gi dafa yéeme lool gis nga bi mu sant yàlla jullit ci yonte bi wax li mu wax baytu soo yi dana ci ñëw mu leeral ñooñee mu gërëm ñooñee nga xam ne gërëm leen lan la leen di sàkkul loolu la ñuy ñëw ci bindu soo bi ñooñee sëñ Tuubaa gërëm ñooñee sëñ Tuubaa am sopp ci ñoom ak bëgg ci ñoom ñooñee sëñ Tuubaa dana wax ne dana wax lam leen di sàkkul ci yàlla suba loolu mooy bind soo bi ak defar bu xereñee gi mu defaree ñaan gi nga xam ne bi mu waxee le ba noppi woo na yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog leen a tàmbalee ñaanal te loolu dafa bokk ci li tax nit ki ñaanam nangu mooy bàkk yàlla julli ci yonent bi soog a ñaan te moom la sëñ bi def ci xasida gi loolu danañ ci ñëw suba insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu